sa yaay moo jur Ibrahima wala man moo jur Ibrahima kan moo jur su buggee doom day dem jur dama koy jàngal ci yéen dama koy jàngal ni ñuy wooree. gis nga Yoro bu la waxee loolu dina ko def. man waruma may mbur mayuma la. Yoro Sow yow de xam nga ne dikk naaj wi tàng koor gi metti sama estomac bi wëllëx ndiku de gauche à droite xam nga moo tax aw ma woon ci yow yoon. loolu moo nekk sa gis-gis. dama sonn gisuloo ko mu jël boole ci waañ bi. jël bool taxul nga xam lan lay def. ci restaurant Njaago yi la jëm. suur ndoguwuma sax. ndogul. ndoguwuma. Ibrahima ni ñëw loolu laa wax ndogu ci jàkka jal ay dem ndogu foofu. booy bi chaque jour mi ngi may woo téléphone mooy Zeyna chaque jour mu woo ma ne ma dama bëgg a ndogu si. bu demee foofu yàq sama der di wax dama ko katal ci kër bi te katalu ma ko yow xam nga ni katalu ma ko. yow da ngay fay paa bi moomu la yow xanaa du weer dee ngeen sekk yéen ñaar. dugal ci biir dugal foon or ndog xool ko. ooy Nafi kay wagal sa yaay balaa maa rey maamam fii da ngay kar wala lan moo la jot yow waxate da ngaa ñëw ma xala nga tam yow ëppal nga de. man nekkuma sa morom koy yi nekk man borom kër laa dooma fekk fii ma dérangé dooma njëgaale مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير